ci kaddu yu ak xeer ci jani dal mu masir al khalifa ahmed bashir dal duga yal neena mu dal fanal yaram xeer ci jani dal fa dal masir ay mbokk yu baax tabaar
am digal na ñi nga xam ni ñooy suñu sëriñ di sëriñ Babacar Seydou Ahmed Tidiane ndax ñoo ñu ñëw ci jiitu te loolu yëpp fa tabaarakallah ñu ànd seeg moom ànd seeg ci tourné yi mu daan def waaye ñu ngi defoon ko itam ci digalu Cheikh Omar Bachir mu fa xaar a Cheikh Omar ndax ñoom bi ñu ñëwee seen Cheikh Omar Bachir Cheikh Omar daf ma wax bi ma ah kon su ko defee nga ànd ak ñoom ci liggéey ñu tabaarakallah ñun si lañu bokk ñoom lañu ko représenté waaye nag wax ci kàddu cerno nag ki li nga xam ne moom su toogee rek dëgg yëpp nag waaye comme moom mu jox digal bi ma naa ci wax wax ci wàllum kër bi moo tax ñu jël yëkkati bii kàddu di leen ci ndokkeelaat bu baax nag di ci woote comme ni ngeen ci joxe ndigal woote ci adduna bi yëpp xam ne lii seen cër la waaw ñoom ñoo ko moom nga xam ne dina tax mu jub tarix bee tax mu jub su ko defee nag loolu dañ si profité ko di leen woo di leen xaar ci bii nga façon boo xam ne fa tabaarakallah dina tax këru diine yëpp nekkaat benn mën dajewaat ndax itam am na loo xam ni na sorti lu dul këru diine yëpp ànd ci raw sax nag jabatu tarixa Cheikh Ahmed Tidiane kon su ko defee ñu xaaj docteur ñu ngi àndal ñu ngi lay félicité ci turu kër Cheikh Ahmed Omar di la encouragé di la wax ni itam jabar ko yëpp ndax xalifa bi doomam Cheikh Omar Dia bi tabaarakallah Cheikh Omar ci ak ñoom ñi nga xam ne nag ñoom seen ginnaaw ñu ngi lay wax ni ñu ngi lay nekk ci seen ginnaaw ba tabaarakallah aussi la ànd ak yéen ba yàlla ñu montré ni problème ci jàmm ñu ñaan yàlla itam yàlla may ñu yegg ci jàmm te fekk ko ca jàmm yàlla na ko ngi liggéey bi yëpp. Asalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Daal di taxaw rek jërëjëf seen Cheikh Tidiane. Xanaa laaj ngeen jàll ci ñi ci des représentant famille religieuse. Je voudrais introduire le ministre Amadou Tidiane bi woon. Il y a un important message pour la suite de travaux à délivrer. Cher ministre, allez à l'heure. Asalaamu alaykum. Du gàtt lay doon. Wante nee na ñam baas ñu yàq dara ci sër bokk yi mooy noonu la ñu ma ci mbirum àdduna dañ ma tuumaa ne pour jàppale président de la république ak mbuur bu bees laa kon nag dama ne damay lancé appel monsieur le président de la république monsieur le premier ministre Ousmane Sonko kolog bi suñu kolog la seen kolog la ñu ngi leen di ñaan ginnaaw bi ñu ko ñaanee yàlla ginnaaw bi ñu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu ko cëralee suñu sëriñ Abbas Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane na ngeen ci jàpp yu ñëpp xam ne jàpp ngeen ci na ngeen ci def seen fulla ak seen fayda taxawee ko ci biir ak ci biti bu bés bàyyi dañ koy fa benn kii ci kàttan yàlla te yàlla rek yàlla may ngeen tàngale ko seen sago pour doon seen ndam doon ndam seen ak ngeen baax na wax. voilà dèjà que laa waxee rek dañuy continuer ci li ñu commencé woon. donc kenn baax di rafetlu Gaye Mar Cheikh Tidiane di ko représenté maa xamal dal gàcc na waaye ñu ngi bëree bëri pour ça pour la waxee rek ñu ngi ñëw ci ki topp mooy na cher si rajo bii mu soo. mu représenté suñu laay Al Khalif Cheikh Diane Ba leader of France ba léegi ko def na school. Thank you.
Thank you.
Ensemble.
xam rôle bi nga xam ni Dieu la ko ci wàllu ak tarixa ak soufia ci diggante ak moom seen Hadj Malick. Commission yu bëri moom seen Hadj Malick xam na ko bokk na ci ba nga xamee ni mbir mi tax na te gën ko jaar moom la yemaloon te ci biir voyage boobu 1916 dañu na ak fex yi te loolu histoire dañu bind. waaye ma ak xale yu am ci jigéen ci kaw nag pour mën leen a ak dajee fa suuf yi yëpp benn lañ mais nañ dafa fexoon ci biir kaw nag mu jël maam basi bu ak. Thank you.
que tu me l'oublies, qu'il fait ta vie, la femme de moi, Maki Moutakada, de connus pour que tu aies un moron, Il y a un petit peu, mon nom de Abdul Karim Bane, Khalil General Ouro Mahdiou. Cher mon nom de Abdul Karim Nena, sous nos participations, qui Colombie, le Wara, il n'a qu'un rôle de Jidjibou. Il n'a qu'un rôle de Tijan, beaucoup de pays du Sénégal, pas de rôle de Boubou, Amadou Mohamed Ba, Amadou Cheikh Omar Fouti, nous avons Djangondo, Taïf Mido Sanyaho, nous avons Nyari Mouni, au sud du Sahara, les premiers noirs du Kodjel. Amadou Mohamed Abidjaza, Mamcha Omar Abidjaza, pour le petit comité de Tumunawa. Nous avons Taïf Mido en 1815. De 1815 à 1835, comme Mamcha Omar, pour le petit comité de Tumunawa, qui est pédiclant de tout le monde. 20 ans, Je suis un peu plus de temps. Sénégal, du souffle Sénégal, de Tassari Taïf Tijan, 1868, 1875 à San Massacre. Nous avons le djihad fi, donc une femme de Taïf Tijan, là où tu réunis. Moi, je suis un homme de Radia Allah, car à nous, Néna Yéna, Tito du Sénégal, Yéna Kourou, Tito Moussa, un homme, nous avons le fait que tous ces derrière, sous ces noyaux, Nous, Inch'Allah,
ci commission yi doon xam-xam la am na expérience yu mel nii bu ko defee comme ni ko xamee ni amul benn kër bu des Sénégal tey yii représentant rek la échantillonnage mais ñëpp depuis ay années yi si se déparé ba léegi dañu naan si ñëw ñu ngi ànd ci liggéey ci suuf pour am colore boo xam ne comme ni ko fi doogoon léegi wax islam suuf yi les représenter ak solution yi nga xam ne am na ko pour humanité ndax humanité suñu bëggee tabax dañuy tabax ni ko tax Cheikh Diarra Gueye xam loolu rek la courant bàyyee moom la continue ba nga xam ne incha allah dara bu raax li jëm lu dul oote yoon Diarra Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi wax ne am nañ fi gan bu teg ndax lu tax gan bu teg la mooy waa gan bi la gan bi suñ mbokk lañ te gan gi bàyyeen mooy laajaan yu saabu yàlla fi yàlla yéen moo doon xaaj yi bu kuuma ba ak di kat bi nekkul ci gan bi saare loolu bu mag waykat bu mag suñ mag ñi mu kum defal ko way d'ailleurs Sass Bachir Sarr doon lu ko fi indi Sénégal mooy dafay daje ne diiwaanu bàyyeen bi pour ñu mën ko moo tax jël nañ digal ci comité bi ne na ñëw fii am na mooy mbëri moom doon bi ñu ràbb waaye ci Cheikhou Tidiane nag la tàll tey bu rénk ci ci dara ci ay bayit yi oustad Fadel Masoud bi daté te day am salaat da taxee ay njaboot lañ rek yu bam oustad Basir Chahoul bismillah rahman rahim الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق الإنسان فصور وعلمه ونبهه وأرشده وقواه ورزقه من الطيبات وفضله على كثير من خلقه واختاره واصطفاه وأكرمه به الإسلام وأدخله به دار السلام أحمده وأشكره على ما أسبق علينا من النعم وبسط لنا من الجود والكرم وأصلي وأسلم على الوسيلة الأعظم والحبيب الأكرم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه محبتي للإمام الفردي تزداد شيخ التجاري من قد ساد من ساد ولم أزل صاحبا فيه يقارنه تمتع بلقائه فيه بمنه أتعف أرحام يكشف عما في طبيعية إن شاء الله إن شاء الله شيخ شريعة أو بحر حقيقتي من هدي وهديك أنوار وأولاد قد ضاع في خير ماضي ظل نشأتي ونور وحدته في فصل وقاته يوني في الجو كوي إلى الزيارة إلى النوكي إلى الكلفة كتابي ويتشاور من مكية في العطاء لكو زيارة لزيارة مسكينة وبيو ديو حالي ندو بي ندو لكو خامني عرب يكدي نفس قلوب mooy am na ci tarif ak ñu foorom loolu mel lu nëpp nag yu mel ni doo ko doo koy leeral tarif dafa am ay bokk yu ci ne ay ponkat yoo xam ne mun na am sax yu bëri xamu ne ndax ngir yére ngokk yooyu ñun suñu mooy jur da daan këy di gon pour suñu bon yooyu benn dafa toog xeel da si Omar mu ne fa yaa foofu sa mbir ëmb saa mi naa baa bi si dina ak ñu nuuri si fadde la ak ibi mu gëm mel mu jëg di ji xaalal jii nii chaw si sama bi amidul jalillaa xëy mu awu mu di ruuda maaxu balaa la di wal hawa mu bi gën a xijaa bi seet xaati jaxe bi daal di ne suñu wax ne aadaa yi xëy mu xaadiri bi kulli kamiyin saabiri mutaxami mu ne moom yaa ngi xelam daj sëg ba muy cago sëg nu mu ne cheikh tariqati alinaa baaba fi nuur yi
أعني سمي دم نور وارز النور من لم يزل زيته في الناس المشتهرة من المجالس والساعات والدور بعضه الذي أمسد غوارمه تلقي بدور من الأفعال والسوري مؤمن بسم كلام تلي سيد بابك السيد أكسيخ الرومي علي منصور السيد من أفعل فقط لما يكون الشمشان الغاب في أسبوعنا الشخص شخص قليفة غاب في يوم الزنا فتمتع في أسبوعنا في روضة البدوان في جبهه يبدو غاب قريبه المنصور في روح وثرب الحال من بدراني مقترنا في أفق الهدى كان فقدين كده وشوشين بالنسبة لي الله سبحانه يقول لي إجازة منقف كل سعيك محمود ومشكور وبحر جودك دي باور بكين دور شمت هدايتي يا بحر المكارم يا كنز المعارف سلقي والذي مر يا بهجة الدين يا زين المشاعر يا بشر المعاشر يا تحت بالجود وإن فيك السجايا دونها حسن تودي به الناس يا تأمين ينمر دون احتمالك كون شامخ ولدا وقل عوائد فينا يوم ينير يا ورث القبي شيخ العلي مالكنا يا بن مسلم بابك أكسيد مرسول بهذا الكلام يس باي يس لاقو من بين حسين المرفق وقال لكم بيت شيخ المشارق حبنا برحى بمجد نادي الالهام شرف الديانة فخرها ومنارها فبالشريعة حبلهم كنز المعارف بابها مفتاحها فيض الحبيب كتبوها المسجد ربع وركع يستنير بنوره المتعلقون قواسه وهامه هنا يفنى ويبقى في محبة ربه وذكره والتسبيح فيه إذا قصد بيته مكتب ويقصد محمد يقول إلى مثلا الشيخ أحمد الكيلاني سيد وتفاس إنما قصد محمد يقول بيته دفن روحي وجسمي وقلبي في ديار مرض ولا أبالي على حبي بها قمرك ديار علم بها الأعمال صالحة والصالحون بها آثار الفجور رياض نفع بها أشجار مثمرة بكل خير على أفنانها تدور وحسبنا ربطون فيها لقبتنا قدر بلاد سنقوم كفر تفضل فيا لها روضة عمت منافعها كلمة أبات نمطاه السبب يمسك عذاب يدك يا خير المراد ويا شيخ المشاهد صور كل مدين كسبب لذو لما رسولي تفهمين لبو بدان رسولك قل يغلبي ديك نجم سولي مدين لذلك بأمنة مقيوة مختلفة جلنا سفران جام أبر جام نتويا للاو Je suis un peu plus de temps.